ñu dem ba le fële ca dëkk bu sell ba la di Touba Mbacké ki ñu njortoon ni borom ñaari tur la mu faatu ñu bëggoon ko denc ca Baqiya ya nekk ca Touba njabootam ak néew ba yépp génnee nañ leen Touba ki ko def du kenn ku dul waa daayira Muxaddamatul Xidma nee nañu nag loolu bi mooy ñetteelu nit ñu njort ni ay borom yi ñaari tur lañ ñu faatu ñu bëggoon leen denc Touba ci ñaari weer yi Touba Mariama Diop. néewup kii ñuy jiiñ ñaari tur yi ak njaboot gi nga xam ne ñoo ko indi woon ñu ngi leen daxee fii ci Touba ni ngi tey bi 11h jotee waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo def lu ni mel laata loolu sax daayira bi amoon na jàmmarloo ak famille néew boobu ci armeer yu njëkk ya fañ ko doon jéem a waajalee daayira bi nag yëgoon na ba noppi ni ñu ngi leen di yónnee koo xam ne dañ koy jiiñ ñaari tur dëkk ca Dakar ay atam toll ci fanweer ak ñeent ñi xam ne ni nag fan yi yëpp ñu génn daayira bi di Muxaddamatul Xidma nga xam ne ñoom lañ dénk armeer yu njëkk yu Touba ak Baqiya yi ñi ngi taxaw di def seen kéem kàttan ba lu ni mel du am fii ci diwaan bi ñaari fan rek avant ñuy waajal màggal bañaloon nañ ab rob ab tubaab boo xam ne moom tamit góor jigéen la waaye tamit ay fan laata loolu néewub góor jigéen bu mag bi dëkk Italie te ñu koy woowee Mbay Wàdd moom itam lu ni mel la dund ci diwaan bi lee loolee nag mu ngi am ci ay fan yoo xam ne fan yu néew la loolee jaaxal askan wi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci diwaan bi waaye teewul ñi nga xam ne ñooy saytu armeel yi ñu ngi def seen kéem kàttan ba yu ni mel du fi am.